musaafir mu ne ci tukki de ñoom lañuy jox xaaj boobu. wax nañ nag ne bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn àddina xanifi yu ne yi dañoo wax ne cërëb yonent bi rot na cërëb baraan yonent bi di am ci màng yi kon rot na duñ ko jëlati. Shaafi yi ne déedéet dafay des ci jege ñaaree mi li ci bani Hashim ak bani Mutalib. Maalik ne moom déedéet dañuy tànnloo imaam rek imaam bi lañuy tànnloo lum def rek noonu la def. zawil qurba buñ ko waxee mooy banu Hashim ak banu Mutalib. yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Muhammad la tudd doomi Abdullahi la doomi Abdul Muttalib doomi Hashim doomi Abdul Manaf doomi Xusay. ñooy Xusay nag yàlla mayoon na ko ñeenti doom Abdul Manaf Abdul Uzza Abdul Dar ak Abdul Manaf nag moom mooy maami yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Hashim ay doomam Abdul Muttalib moomu am na fukki doom yu góor Abdullahi Abu Talib Abu Lahab Abbas Hamza Zubayr demet moom jeex. képp ku bokk foofu rek ci jege ñaar yi nga bokk rek ñooñu nag ñoom lañuy jox loolu de. kon nag jihaad ngoo jihaad ju ndaw mi ngi noonu. képp koo xam ne dem nga jihaad ba am màng yooyu noonu lañ koy séddalee de. jihaad nag ñaar la jihaad ju mag ak jihaad ju ndaw. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne raja'na min al jihaad al asghari ila al jihaad al akbari. jugee nañ ci jihaad ju ndaw ji jëm ci jihaad ju mag ji. saxaaba yi na ko yaa rasulallah lan mooy jihaad ju mag. mu ne mooy jihaad ak sa bakkan ak bànneexi bakkan ak seytaane. loolu mooy jihaad ju mag ji de. kon loolu mooy jihaad ju mag ji. xatiilul jihaadil asgari shahidun wa xatiilul jihaadil akbari siddiqun. képp koo xam ne deena nag ci jihaad ju ndaw ji danga am darajaay shahid. képp koo xam ne deena ci jihaad gu mag gi danga am maqaamam siddiq de. te maqaamam siddiqin moo ëpp doole maqaamam shuhadaa de. ni ko alquran waxee min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaa wa saalihin. kon nag maqaamam siddiq moo ëpp doole maqaamam shuhadaa de. ñooñu lañuy jox loolu de. Baay wax ne fii ne kadhalika ma ghanimtum fi al-jihaad al-akbar fa inna lillahi xumusuhu hada bin-nadri ila al-xawaas وما غنمتم من الدين والدين على 5 أركان التوحيد بالله تبارك وتعالى والباقي الأقسام 4 عمل الجوارح فلذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل وهذا في حق الخواص. أما في حق الخواص واعلموا أن ما غنمتم عند الجهاد الأكبر بعد الفناء والوصول إلى الحضرة من المشاهدة والأسرار والحقائق فأن لله خمسه خمس منه لله لا تفشي أبدا. كشف الأسرار الربوبية أشد عند الله من الحرام. لا كلام في هذا القسم أبدا. يعيش العبد بينه وبين ربه وبينه وبين النبي ولا يتكلم بهذا أبدا. والأقسام الباقية لذوي القربى الإخوان في الله الصادقين تحدثون بجزء من هذا العلم. واليتامى الطلبة الذين مات مرشدهم قبل أن يصلوا إلى الكمال هم اليتامى في طريق الجهاد الأكبر تعطيهم قسما. والمساكين المريدين الصادقين الذين رفضوا الدنيا وسلبوا الإرادة وابن السبيل الإخوان في الله من شتى الطرق يجلون في البلدان لزيارة أهل الله لهم جزء من هذا. تلك هي الغنيمة. ممنون لك وحي borom dégg-dégg yi daneen ko dégg de. fa anna lillahi xumusahu wa li rasuli wa dil qurba wal yataama wal masaakin wa ibnu sabil in kuntum dem nekk ngeen
amantum di gëm billaahi ci yàlla su fekkee gëm ngeen yàlla daal noonu la yàlla séddalee màng gi de mooy juróomeel ba ñeel na yàlla ak yonentam de wa ma anzalna ak luñ wàcce ala abdina ci jaam suñu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yowmal furqaani bés ba def na tàqale dëgg ak nar te mooy bés ab badar ba yowmal taqaa bés ba def na dajeeg aljamaani ñaari mbooloo yi de mooy mbooloom julli ñi ak mbooloom jéeféer yi mooy ca badar wallahu yàlla qadirun aji attan la ala kulli shay'in ci lépp ndëf de yàlla attan na lépp de su fekkee daal gëm ngeen yàlla gëm ngeen li yàlla wàccee ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam boobaa yàlla nii la ko séddalee de waskur jàngatal is antum ba yéen fil udwati aji nekk ngeen bil udwati aji nekk ngeen ci qur ad-dunya bay aji jegeen Medina ñoom yéeféer yi bil udwati aji nekk leen ci tundu alxuswa bay aji sori Medina de warakbu taggawar ya asfala aji nekk leen minkum ci yéen asfala aji suufe la minkum ci yéen mu ne fàttalikul bés ba nga xamee ne xare badar am na yéen yi nañ ci xur wi jege Medina waa Màkk ñi ngi ca tund wa jege u sori wa de abu lahab mang ca tefi si géej ga de fàttalikul leen bés boobu nga xam ne yàlla dimbali na leen de walaw tawaactum donte dëgalante woon ngeen yéen ak njëgg ma ci xeex laxtalaftum comme da ngeen wuutee fil mi'aadi ci dëhal de walakin waaye lu fi nekk boole ne leen moom yàlla ci lu dul dëhal li yaqdiya ngeen na xatte allahu yàlla li yaqdiya allahu ngeen na xatte yàlla amran mbir kaana masta dañ mafulan ci luñ def de yéen ñaari kuréel yi dajee ga baqare ca badar bu fekkoon ne da ngeen a joxowante dëhal ne dëhal bii bu jotee dineen xare kon boobaa seen dëhal boobu du am de waaye yàlla moom dajale na leen ci loolu benn dëhal de yàlla nag def na loolu pour a feeñal dëgg ak nar de yëkkati lislaam faar kéeféer de li yahlika ngir na kéeféer man halaka ka kéeféer na an bayinatin ànd ak layam de wa yaxyaa tam gëm man xayyee ka gëm na an bayinatin ànd ak layam de inna allah nag yàlla la samiun aji dégg la def na wax ko alimun aji xam na loolu seeni jëf de waskur jàngatal is yurikahumullahu ba géntu loo leen yàlla fii manaamika ci nalaw sa xalilan ngeen di aji néew de fàttalikul yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam gaa yi bañu dem ci xare bañ demee ba escale bañ nalaw fee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nalaw génte yéeféer yi ñu tuuti lool bi mu géntee gis yéeféer yi ñu tuuti lool yéeféer yi ñëw ci xare bi mu nettali ko saxaaba yi bég de walaw araakumum boo leen géntoon kasiran ñi aji bëri la fashiltum kon deneen ragal de wala tanazaatum kon deneen werante fil amri ci mbir mi de bu fekkoon ne da ngeen a gént ñu bëri lool su boobaa kon loolu boo leen ko nettalee loolu dana leen ragal loo waaye du ci am dana nekk di xëccoo di werante naan egg sa war nañoo am egg sa duñ toog ñi naan nañ dem ñi naan nañ toog boobaa ci loolu ngeen di nekk de walakin allah waaye lu fi nekk yàlla sallama muccal na mu leen ci ragal ak xëccoo de innahu nag moom alimun aji xam na bi zaati suduri la nekk ci biir xol yi de yàlla xam na la nekk ci biir xol yi yëpp de waskur jàngatal yurikumu ba won leen yéen way gëm ñi idil taqaytum ba ngeen dajee xalilan ñi way néew fii ayunikum ci gët seen de mi ne fàttalikul bi nga xamee ne dajee nañ muy yéeféer yi ak jullit ñi dajee nañ ca xare Badar jullit ñi dañoo gis yéeféer yi te booba ñu ngi nekk junne wala junne bu manqué juróom fukk waaye yàlla daf leen tuuti seen bëri ba nga ñii bëriwul ñii de juróom-ñaar fukk rek lañ wala téeméer te fekk junne lañ de wa yuqallilukum dana mu néewal leen yéen itam fii ayunihim ci gët seen de yéen ci seeni bët ñoom de ñoom tamit ñi xool ñoom yéeféer yi ñi xool jëm ci jullit ñi nekk na ñetti téeméer ak fukk ak ñett wala fukk ak ñett wala fukk ak juróom ñi leen xool naan ñii tuuti nañ de ñii moom tuuti nañ de yàlla moo def loolu de li yaqdi allahu ngir na xatte yàlla am ren mbir kaana massa dañ ma foolan di luñ jëf de yàlla moo def loolu rek ndax
bu bëri woon seen bët yi yéeféer yi bëri ci bëti jullit ñi kon loolu mën na leen a tayalloo mën na leen ragalloo yéeféer yi bu ñee bëree ci ñoom loolu mën na leen a ki mën na leen a loolu mën na leen a tayalloo te fokk xare am ndax xare bu amul rek dëgg du feeñ de yàlla moo def loolu de ci hikmam de wa ilallaahi jëm na ci yàlla al umuru mbir yi wa turja'u def na dellu al umuru mbir yi ilallaahi jëm ci yàlla de mbir yëpp def na dellu jëm ci yàlla de yaa ayyuha alladina amanu ay yéen gaañi gam alquran ida laqitum ndem daje ngeen fi atan mbooloo yéeféeri fasbutu na ngeen saxal xare de fasbutu na ngeen sax maam ngir xare de yéen bu ngeen dajeeg yéeféeri na ngeen sax na ngeen taxaw bu dëgër bu leen daw mukk de waskuru tudd leen waskuru ñaan leen laa yàlla kasiran kay aji bëri de la'allakum ndax yéen tuflihuna ngeen texe de bu ngeen dajeeg yéeféeri daal yéen bu leen daw mukk dëgër leen seen taxawaay ngeen dëgër pour songoog noonu wi de wa atii'u topp leen laa yàlla wa rasulahu ak yonentam wala tanaaza'u bu leen werante de wala tanaaza'u bu leen xëccoo fa tafshalu def na ragal wa tadhaba def na dem riixukum kattan seen de riixukum nguur seen de wasbiru muñ leen Allah naka yàlla ma saabiriin ànd na way muñ ñi tim ndimbal de na ngeen muñ de yàlla xam ngeen ne képp kuy muñ yàlla mi ngi ànd ak yow de yàlla ngóor wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu jàngal ko ne yéen daal na ngeen topp ndigalal yàlla ak ndigalal yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam de ba pare bu ngeen nekkee ci xare yi na ngeen muñ bàyyi mi ne foofu la yàlla jàngalee yonent bi naka la ñuy xaree bu ngeen nekkee ci xare na ngeen muñ xam ne yàllaa ngi ànd ak yéen ba pare it bu ngeen nekkee ci xare yàlla digal na leen ngeen di tudd yàlla de hatta ci barabab xeex sax yàlla mi ngi digle ne jaam yi nañ tudd yàlla loolu nag dafay war jaam bi waxtu nekk rek mu saxoo tudd yàlla fi kulli ahwaalihi fi xaalati alxawfi wa xaalati al amni wa xaalati ad-du'fi xaalati alxuwati jaam bi war na di tudd yàlla xaal bu man di nekk rek warta fàtt yàlla war na di tudd yàlla ci xaalam yépp bu nekkee ci ragal xam nga barabab xare waxtu ragal la waaye nag yàlla mi ngi lay digal sax ne la foofu nañ ko tudd yàlla boo nekkee ci kóolute nga xam ne ragaloo dara na nga tudd yàlla boo lottee na nga tudd yàlla boo amee kattan na nga tudd yàlla boo amee alal na nga tudd yàlla bu mbir yi jafe yi na nga tudd yàlla de waxtu wu nekk rek na nga nekk di tudd yàlla de moo tax ñi affecté ñiy def daayira rek di zikar rek ñooñu am nañ cër ci yàlla de ndax yàlla nee na xaal bu waaye nekk rek na nga tudd yàlla gannaaw ci xare sax yàllaa ngi digal soldaar yi ne na ngeen tudd yàlla waskurullaha kathiran la'allakum tuflihun kon nag tudd yàlla luñ sant la de ay mi ne tudd yàlla ci lay jaam bi di amee daraja ju kawe fa yàlla jaam bu bëggee am daraja ju kawe mi ngi koy amee ci tudd yàlla waaye du ko amee ci leneen de ci tudd yàlla ci lay jaam bi di amee yàlla dimbalu ko ci ay noonam moo tax yàlla digal na ne jaam yi nañuy tudd yàlla ci barabab xeex yi de tudd yàlla daal luñ sant la ci bépp xaal wa fi kulli waqtin wa fi kulli mahallin wala siyama inda al-ghafilin tudd yàlla daal war na ngay tudd waxtu nekk ci bépp barab rawatina ci ñu sàggan ñi de moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne de leen tudd yàlla ci marché yi de ndax ñu ëpp ñu nekk ci marché yi dañuy fàtt yàlla de dañuy ittiwoon njaay ak jënd rek ba fàtt yàlla kon foofu waxtu képp ku koy tudd yàlla dugg ci marché di tudd yàlla loolu da nga am yool bu kawe de kon tudd yàlla ngoog jaam bi war na di tudd yàlla daayiman de buur ne wala takunu bu leen nekk kalladina comme ñi nga xam ne xaraju génn nañ min diyaarim tukkeekoo ci kër seen bataran ngir ak rëy lu wëri yaa annaasi ak ngistala ñi ñi de loolu wàcc na ba nga xamee ne abu jaalin ma ngay génn ca xare ba dajeeg abu sufyaan mi ne ko njëggi mi raw na fi mu ne man ngaa dëpp njëggi mi raw na de
dina ko dëpp duma génn duma delluwaat mukk de duma dëpp lu dinaa dem ba Badar ma loj fa samay gëlëm sama jéebéer yi woy ma ñi tëgg tabale yi man naan sama sàngara gi waaw ba nga xam ne falaa yataarradu ahadan li iirina ba'da hada al aam boobaa kenn dootul duma yónneeti njëgg mukk nit di ko gaaru def kenn dootul xelaat loolu def yonent bi ne waaye ndekete woo duñ ko woy dañ koy jooyoo ndekete woo du loj ay gëlëmam moom lañuy loj de ndekete woo safaraam yooyu muy taal riitam safara lay dégg de ba muy génn ci xare bi nag da doon rëylu de di ngissal moo tax buur ne wala takunu kalladina xaraju min diyaarihim bataran wa riyaa annaasi yéen bu leen def loolu de kon nag rëyloo ngoo baaxut de ñi génn nag ñoom jëm ca Badar bañ demee ca Badar rek yàlla rey na noonab yàlla bi jàpp ci ñoom juróom-ñaar fukki sang de rey na ci ñoom juróom-ñaar fukki sang jàpp ci ñoom juróom-ñaar fukki sang Abbas ibn Abdul Muttalib ci la bokk baay tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de bokkoon na ci ñu génnoon doon rëylu di ngistal nit ñi ngistal ak ngoo bàyyi ne wa amalu riyaa laa yati bi natija mi ne jëfi ngistal du indi mukk benn natija doo ci jëlee résultat jaam bi war na ci moom mu jëf-jëf joo xam ne daf koy jëf rek mu sell ñeel yàlla te bu mu ci jublu ngistal yàlla du ko nangu mukk fa yàlla ngistal duñ ko nangu mukk ci yàlla fa yàlla lépp loo xam ne jaam bi def nga ko nga mu am tuuti ci ngistal yàlla du ko nangu huwa shirkul asghari waaye mi ne mooy ngistal mooy bokkaale gu ndaw yu mel ni su fekkee jaam bi dafay julli bu mbooloo mi teewee mu rafetal julleem bu desee moom kenn di julli na ko neexee loolu du ngistal ci julli gi waaye ngistal la ci rafetal gi waaye su fekkee ne jaam bi mu duggee ci julli gi mi ngi ci juddu ak yéene julli gi mu ñeel yàlla subhanahu wa taala mu dem ba ci biir julli gi la ko gaar ko pour bëgg ku ko tagg ak yooyu loolu yàqut julli gi ndax duggoon na ci ak yéene ju rafet de waaye la gën a dëggu daal mooy jëf ji nga tàmbali ko te yàlla rek tax mu ñeel yàlla rek tax njëlbeen gi ak mujj gi yépp mu ñeel yàlla loolu moo gën de wa yakunu mustamiran lillahi ila axiri al amali zalika akmalu loolu moo gën a mat ba nga ciy dugg da nga koo def te yàlla tax nga continuer jëf ji te yàlla rek tax su boobaa loolu moo gën a mat de kon ngistal mooy bokkaale bu ndaw kaana waaxidun min alsaalihin kenn ci saalihiina yi dafa toog gannaaw bu mu jullee jalasa baada salaati subhi dafa julli suba ba pare daal di toog muy jàng suratu Taaha bi mu jàngee ba ci yàgg rek mu jàngee suratu Taaha ba pare rek gémmantu daal di ko dab mu nalaw bi mu nalawee rek mu gis benn malaaka mu taxaw ci moom bind suratu Taaha bi mu doon jàng yépp bépp xaraf rek mu bindal ko jaam bi fukki yiw ba mu àggee ci benn baat nag mu effacé ko moom malaaka bi effacé loolu joxut ko ci yiw mi ne ko yow baat bii nga faar nii man wóor na ma ne jàng naa ko de li daa nga effacé ko malaaka bi ne ko man bind naa ko waaye yàlla moo ma digal ne naa ko effacé ma effacé baat boobu waliyu saalihin boobu nag mujj di jooy di toroxlu jëm ci yàlla ñetti fan muy toroxlu rek di jëm ci yàlla di toroxlu jëm ci yàlla di ñaan yàlla ba mu dégg benn baat mu ne ko yow danga doon jàng saar wi te yàlla rek tax danga ko doon jàng ci yàlla rek tax di ko yellu kenn romb la rek nga yëkkati sa baat
bi nga yëkkatee sa baat nag baat boobu nag da nga koo jàng ngistal la moo tax ñu effacé ko de da nga ko doon déggaloo waay ji utal leen ko 16 dañ ko doon déggaloo waay ji moo tax ñi effacé ko de kon jëfangoo jaam bi daal buy jëf na jëf rek te yàlla tax mu jëf rek mu ñeel yàlla de ñii nag seen jëf ji jëfuñ ko te yàlla rek tax de moo tax buur na wala takunu bu leen nekk kalladina comme ñi nga xam ne xariju génn nañ min diyaarin tukkee ko ci kër seen bataran ngir ak rëylu wariya annaasi ak ngistal ak nit ñi de wa yasudduna te ñuy fekk nit ñi an sabilillahi walis yoonu yàlla de wallaahu yàlla muhiitun aji léem la mu bi maa yaamaluuna ci lépp lu ngeen jëf de yàlla nag lépp lu ngeen jëf rek xam na ko de askur jàngatal izzayyana ba rafetalee lahum ñeel leen asheytaanu iblis amaaluhum ay jëf seen fàttalikul ba nga xamee ne iblis ma ngay ñaax gaaya ci ñi dajeeg yéeféer yi pour xare ci dajeeg jullit ñi pour xare ñoom de wa qaala mu wax ñeel leen laa gaaliba déet ak dootu lakum ñeel leen al yawma tey minan naasi ci nit ñi wa inni naka man jaarun aji musalla lakum ñeel leen ci kinaanata de dafa ñëw feeñoo ci meloo Suraqata ibnu Maalik moo doon sangak wàll woowu mu ñëw ne leen yéen bu leen ragal tey dem leen ngeen songu julli ñi rek dem leen ngeen songu leen man maa ngi ànd ak yéen te dinaa leen ci musal dinaa leen xettali ci meloo Suraqata ibnu Maalik la ñëw de biñ dajee nag falama taraat ba dajee alfi'ataani ñaari mbooloo yi muy mbooloom yéeféer jullit ñi iblis daal di gis malaaka yi fekk loxoom ma ngi ko tegoon ci Harsi ibnu Hisham fekk mi ngi jàppante woon loxoom mu gaaw rek bàyyi loxoom daal di daw de ba mu gisee loolu de nag sax mu jattu ala aqiba yi ci testanam tam daw wa qaala mu wax inni naka man bari'un aji dañ na mu minkum ci yéen de gis nga iblis amul jom moom dara moom jommu te def dara moom amul kersa ci def dara moo waxoon dama ànd ak ñoom ci xare bi waaye iblis yàlla may na ko moom day gis malaaka te doomu aadama du gis malaaka ñu néew ci doomu aadama yi ñoom la yàlla may loolu waaye moom ba mu gisee malaaka rek fekk mi ngi jàppante woon ci Harsi ibn Hisham dafa gaaw rek bàyyi loxoom rek daal di dem ñëw ko yow waxoo woon li dangaa waxoon ne dañ ñuy xetti da ngay ànd ak ñun ci xare bi mi ne man dañ naa ci yéen de ñee naka man ara dana ma gis maa laa tarawna lu ngeen gisul de ñee naka man aqaafu dana ma ragal laa yàlla de dana ma ragal yàlla bàyyi mi ne waxul dëgg ragalul yàlla waaye dee ci xare bi malaaka yi ray ko loolu la ragal waaye iblis moom ragalul yàlla wallaahu yàlla shadidul iqaabi aji tarlu ci bugal de jàngatal is yaqulu ba dana wax al munafiquna nafiqi walladina nga xam ne fii qulubihim aji nekk lañ ci xol seen maradun doye rek pëppasteef garra woon na awlaay ñi ne gaay diinuhum diine seen de fàttalikul ba nga xamee ne nafiqi bi nga xamee ne jullit ñi ngi bëgg songu yéeféeri nafiqi lañu wax billahi ñii seen diine joxor na leen walla mbooloo mu tuuti mii ñii dara amuñ ngàndaay amuñ dara naan dañuy dajeeg mbooloo moo xam ne am nañ lu nekk ñii seen diine joxor na leen walla dina naafeq goo kenn mënta mujj ci moom buur na nag yàlla wax na ne wa man yatawakkal ku dëgërlu na alallahi ci yàlla fa inna allah naka yàlla azizun aji not la mu ci ngorom hakimun aji xereñ la mu de yàlla ne waaye képp koo xam ne dëgërlu na ci yàlla rek yàlla dana la dimbale de jaam bi yàlla xoona ko pour muy dëgërlu muy def dëgërlu ci yàlla sa mbir yëpp nga teg ko ci loxo yàlla sa mbir yëpp nga wéer ko ci yàlla bañ koo wéer ci mbindeef de jaam bi bu dëgërloo ci yàlla rek dana not ay noonam de yàlla waxan naa yonent yàlla Muusa ci juróomi baat yoo xam ne bàyyi nee na haadil kalimaat hiya imaadu diin baat yi yàlla wax ak yonent yàlla Muusa mooy kenu diine ji yàlla dafa wax yonent yàlla Muusa ne ko yow Muusa na nga dëgërlu sama wërsëg yiñ kaste fekk sama wërsëg fekk sama magasin yaa ngi fees de sama magasin yi du dañ di fees kon dëgërlul ci wërsëgi yàlla rek dëgërlul ci wërsëgi yàlla xam ne yàlla mooy wërsëgal jaamam de mi ne ko yow Muusa
bul ragal borom nguur maadaama sultaani wa sultaani mawjudun abadan bul ragal borom nguur fekk sama nguur gaa ngi sax te sama nguur gi du dañ di ñàkk sax de dafi ne daayiman yow Muusa bul tudd ayibi jàmbur fekk ayib mi ngi ci yow te jaam du ñàkk ayib de yow Muusa bul bàyyi di xeex ak iblis fekk mi ngi sax di xeex ak yow te iblis du dañ di xeex ak yow de yow Muusa bul hóolu ñeem yàlla fekk gisoo sa bopp ci aljana de boo demee ba gis sa bopp ci aljana sax fàttalikul na sa baay aadama aljana la nekkoon ñi génnee ko de juróomi baat yooyu la ko wax kon nag jaam bi war na waxtu wu nekk rek muy dëgërlu ci yàlla de bàyyi nee na fa tawakkulu wa thiqatu billahi tabaraka wa taala huwa tariqul quwwati mi ne dëgërlu ci yàlla mi ne mooy yoonu kattan de ndax li anna allaha ghalibun ala amrihi képp koo xam ne dëgërlu na ci lu dul yàlla wala mu teddloo ci lu ko dul yàlla ku boobaa kooku dana dellu jëm ci toroxaane de kon jaam bi daal buy dëgërlu na dëgërlu ci yàlla rek buy ut teddangal na ko ut fa yàlla de inna izzata lillahi jami'an walaw tara doonte gis nga yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yatawaffa ba faatee alladina ña nga xam ne kafaru weddi nañ al malaikatu malaaka yi yadribuna danañu dóor wujuhahum ay xarxaram seen wa adbaaruhum ak i gannaaw seen waññi wax leen ñeel leen ne zuuqu mos leen azaabal xariqi mbugalam lakk de boo gisoon loolu kon da nga gis lu màgg de dañoo xasab jawaab ji ngir ak bonom de boo gisoon loolu la raayta amran aziman de kon da nga gis mbir mu màgg de zalika googule mbugal bi maa qaddamat ngir la jiital na ay jiikum ay loxo seen de ngir seen loxo yi lam jiital ci jëf ju bon rek wa anna allaha naka yàlla laysa bi zalaamin déet muy aji tooñ lil abidi ñeel jaamam yi de yàlla du tooñ benn jaamam de yàlla du tooñ jomb na ci yàlla ndax yàlla buur bu maandu la maandu nag mooy teg yëf ci barabam boo tegul yëf ci barabam rek loolu duwul maandu yàlla ne ku maandu la moom yàlla subhanahu wa taala de ñàkk maandu mooy nga soppandiku ci lu dul sa alal def ci la la neex yàlla nag lépp lu muy soppandiku rek moo ko moom jaam yi yépp yàlla moo leen moom comme lépp lu mu ci def rek moom moo leen moom war na mu def ko de maandu nag mooy watu shay'i fi mahallihi mooy teg yëf ci barabam bépp nit rek dana wax ne buur sàngam maandu na bari na nit ñi wax ne buur sàngam maandu na te xamuñ lan mooy dëgg-dëgg maandu dañoo njort ne maandu ci mooy buur boo xam ne bàyyi naa lor nit ñi du lor kenn te képp ku nekk rek mu ngi lay jox njëriñ ñi wax ne dafa maandu bàyyi ne loolu du maandu sa président bu fekkee ne amul benn lor bu nekk ci réew mi lorul la deful la dara te njëriñ bi ngi leen di fàggul njëriñ di ko indi ci réew mi ñu bari ci nit ñi dañuy wax ne buur bi buur bu baax la buur bu maandu la fekk loolu du maandu de maandu mooy teg yëf ca barabam buur bu dajale woon alal ju bari mu jël ngàndaay yu bari am téere yu bari ak tabax jàkk yu bari mu jël alal ji daldi ko jox boroom alal yi mu jël ngàndaay yi jox leen boroom xam-xam yi mu jël jàkk yi ak téere yi jox leen armée bi loolu du maandu de xam nga ku nekk rek jox nañ ko lu mu yelloo dañoo teg yëf ci lu dul barabam kon loolu du maandu boroom xam-xam kay moom lañ war a jox téere yi ak jàkk yi armée bi ñu jox leen ngàndaay yi soldaar yi ñu jox leen ngàndaay waaye armée bi lu ñu leen joxee téere yi alal ji kay ñu ñàkk ñi lañ ko war a jox waaye waruñ koo jox ñu am ñi kon nag maandu ñàkk maandu mooy teg yëf ci lu dul barabam maandu mooy teg yëf ci barabam kii
chauffeur la man na oto yëkkatil oto bi nga jox ko mu dawal ko moom rek moo ko man loolu mooy maandu. kii jàngalekat la jox ko daara ji mu jàngale ko waaye buy jël sëriñ daara boo xam ne mënul oto nga yëkkati oto bi na ko jëlal dawal nga dawal su boobaa fu muy mujj bàyyi mi ne accident rek lay mujj de. chauffeur bi boo ko joxee téere bi na ko jàngalal xale yi dana leen jàngal leneen lu dul xam-xam de. kon maanu daal mooy teg yëpp ci barabam rek mu jeex tàkk de. ñooñu nag nga xam ne yàlla mbugal na leen baax seen kada bi ali firawna mooy baax ak ñooñ firawna walladina ñi nga xam ne min qablim aji nekk lañ ci njëkk seen kafaru wedd nañ bi ayatillahi ci kawteef yàlla yi fa axadahumullahu te mbugal leen yàlla bi zunubihim ci bàkkaar seen de. inna allaha naka yàlla qawiyun aji dëgër la mu ci lépp lu namm shadidul iqaabi aji tat la mu ci mbugal de. zalika googale mbugal bi anna allaha naka yàlla lam yakun nekkul mugayyiran di aji soppi ni'matan xéewal an'amaha xéewal na ko ala qawmin ci aw nit de hatta yugayyiru ba ti ñu soppi maa bi anfusihim la nekk ci bopp seen de. mu ne nag ñooñu seen mbaax mooy la daloon gaa yi Firawna rek fañ jaar fa la ñu jaar ak ñoom de. yàlla nag wax na ne mbugal googu yàlla def leen ko ñoom ñoo dem ba soppi xéewal yàlla yi de. yàlla nag du soppi xéewal goo xam ne xéewale na ko jaamam lu dul jaam yi dañoo soppi waaye yàlla du soppi xéewal gu mu jox jaamam. xooy ci yàlla wax na ne at'amuhum min ju'in wa amanuhum min xawf yàlla loolu la leen joxoon ci kóolute jox leen ko ci teraanga waaye ba yàlla yónni yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu weddi ko fekk walis yoonu yàlla xeex ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñoom soppi leen xéewal yàlla moo tax yàlla xalak leen de. kon bépp jaam rek war na di bu ko yàlla joxee xéewal googu mu fexe koo garde ba nga xam ne du dañ ci moom de. xéewal nag li koy tënk mooy sant de. jaam bi dafa war di sant boo saxee di sant yàlla rek xéewal gi dana sax waaye nag boo weddee yàlla boo weddee bu la yàlla joxee xéewal nga weddi xéewal santoo yàlla su boobaa yàlla dana nangu xéewal googu de. yonent bi wax na Aïcha radiyallahu anha ne ko na nga rafetal dëkkandóori xéewal yi la yàlla xéewale de. ndax xéewal boo ko tënkut néew na fu mu dawee ci aw nit delsiwaat ci ñoom de. yàlla bu xasee jox jaam xéewal jaam bi santul xéewal googu su boobaa bu xasee jël xéewal gi rek néew na bu mu koy joxaatee de. kon nag jaam bi war na di sant xéewali yàlla yi yim ko jox de. xéewal gu gën a màgg nag mooy gëm yàlla képp ku ko yàlla wërsëgal rek war na ci yow ngay sant yàlla ci xéewal googu mu may la. wa akbaru ni'matul iman loolu la bàyyi wax. xéewal gi gën a màgg ci àddina mooy xéewal ak gëm yàlla képp koo xam ne yàlla wërsëgal na gëm yàlla rek war na ci yow ngay sant yàlla ci xéewal yooyu de. ci xéewal ak gëm yàlla ak tamit nga xormaal ku gëm yàlla ak nga ragal yàlla rekk gëm yàlla ci yow. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne jëfee na ñett yi yàlla du rocci sa gëm yàlla du rekki sa gëm yàlla mukk de. képp koo xam ne nag santut xéewali gëm yàlla gi ko yàlla may ragalut ñi nga xam ne ñoo gëm yàlla ragalut yàlla rekki ko ci gëm yàllam kooku du dee mukk lu du yàlla rekki ne gëm yàllam de. kon jaam bi war na xéewal gi la yàlla jox muy xéewal ak gëm yàlla toujours na nga koy sant de. ba pare tamit koo gis ne kii ku gëm yàlla la kooku na nga ko ragal waaye tamit waxtu nekk rek na nga ragal ne yàlla waxtu ne mën naa rekki sama gëm yàlla de. loolu dafay sax nga bañ a naagu de. rekki sa gëm yàlla nag mooy mujj gu ñaaw bàyyi mi ne yàlla nañu ci yàlla musal. mujj gu ñaaw du dee ci accident wala dee ak mbetteel wala dee ci mabbu wala dee ci lakk wala dee ci feebar wala dee ci ñàkk loolu du mujj gu ñaaw. nit mën na accident bu métti ci oto dee nga ne waa ji de am na mujj gu ñaaw ndax ni mu dee wala machine dal ci kawam wala mu lakk dee wala safara lakk ko mu dee bàyyi mi ne loolu mooy mujj gu ñaaw loolu du mujj gu ñaaw de. mujj gu ñaaw mooy lan
mooy yàlla di rocci roxob jaam bi nekk ci sikk ci yàlla di sikk muy sikk am ak yàlla gi wala benn mu am kiiraay diggante mook boromam loolu mooy mujj gi ñaaw de jaam bi dem nañ bay rocci roxob muy sikk ci yàlla wala mu am xijaab diggante mook yàlla loolu mooy mujj gi ñaaw de bàyyi mi ne yàlla nañ ci yàlla musal hiya martabatul kubra min su'il xaatima de mujj gu ñaaw mooy xijaab bi kiiraay googu nag mooy beneen bi mooy kiiraay googu nga xam ne ci àddina jaam bi ba muy dee nga xam ne dem na ba ñu rocc roxom fekk roxo gi mi ngi aju ci bëgg dara ci àddina xol bi aju ci loolu rek lab ci loolu rek fi xubbi dalika shay xatta yansa xaaliqahu wa yamuuta ala tilka alxaalati mu ne jaam bi ñi dem bay rocc roxom rek xel mi nekk ci àddina mu bëgg àddina rek nekk ci aju ci àddina ba fàtte yàlla mi ko bind ba dee ci loolu kooku nag yàlla daf koo yiiru dafay am xijaab digganteem ak boromam te wa mahma xasala al xijaab xasala al iqaab boo xamee ne xijaab am na rek mbugal la budda dana am kallaa innahum an rabbihim yawma idin la maxjubuun thumma innahum la saalul jahim man zaaqa al xijaab la budda an yazuuqa al azaab waaw bàyyi ne képp koo xam ne mos na xijaab la budda dana mos mbugal de kon nag jaam bi war naa fexe ba digganteem ak boromam du am benn xijaab de wa anna allah nag yàlla samiu naa ji dégg na def na waxaali mu naa ji xam na moom seen jëf de baax seen de ka da bi aali firawna baax ak ñun firawna la de wallazina ñi nga xam ne min qablihim aji nekk leen ci njëkk seen de kazzabu weddi nañ bi ayaati rabbihim ci kawtee fi borom seen de fa ahlaknaahum tañ xalak leen bi zunubihim ci sababi bàkkaar seen wa aghraqnaa tañ xalak aale firawna ak ñoñom de wa kullun képp ci xeet yi way weddi kaanu nekkoon nañ zaalimiina di way tooñ de xeet yi yëpp nag ay tooñkat lañ woon moo tax yàlla xalak na leen ñoom ñëpp de inna sharra dawaabi inda allahi alladina kafaru fahum laa yuminuun kooku lu ko wasal wàcc na ci bannu Quraydata ak bannu Nadir ay yahud lañ woon yoo xam ne dañoo dëkkoon Madina Munawwara di xaar yonent bi ndax dañoo jàngoon ci seen téere ne yonent bi mujj ñëw ci mujj ak jamono fii mooy barabu gàddaaye kaayam fii lay mujj nekk ñi dem nag loolu noo waraloon ñi dëkk Madina bañ fa dëkkee nag ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo fekk leen fa ñi ñëw ci yonent bi jaayanteeg moom kóllëre ne ko duñ dugg ci lislaam de duñ bàyyi suñ diine yi ñakkoon duñ dugg ci lislaam boobu nag ragal nañ seen càng ga dañ ak alal ji ñu jëlee ci ñi leen topp loolu lañ ragal moo tax ñu wax yonent bi ne ko duñ dugg ci lislaam waaye daal daneen jaayanteeg yow duñ xareeg yow duñ dimbale kuy xareeg yow daneen la dimbale ci bépp soxla boo am sa saxaaba yi am ko bu ñëwee wax ñu ko daneen leen dimbale ñi dim bu ñu amee soxla ñëw ci yéen ngeen dimbale ji de ñi jaayanteeg kóllëre bi nga xamee nag xare Badar am na ñi gis ndimbal li nga xam ne yàlla dimbale na ko yonent bi ak saxaaba ñu ne kii mooy yonentub dëgg kii daal mooy yonentub dëgg yonentu nii lay mel kii mooy yonentub dëgg ba xare Uhud ñëwee nag nattu ba dal yonent bi ak julli ñi dal leen ñu ne kii kenn xamul yonentu la am de kii bu dewoon yonentu lii dal ko du ko dal dañu ko ba dam mu sellal càmmoñ bi dara jiwoon kii yonent ñoom booba lañ découragé ñoom daal di dem rek dem ca Makka fekk fa Abu Sufyaan ñu jaayanteeg moom de ñu jaayanteeg moom ne ko ñun daal ànd nañu yow de ci xare yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi dajale xare bu bëri Quraysh ak Xatafaan ak Hawazin ak Ahabis ak Quraydata ak Banu Nadir ñoom ñëpp ñi dikkal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci Badar waaye ci Xandax pour xeex ak moom de moom la yàlla di wax ne inna sharra dawaabi naka yées ji aji yu kët indallahi fa yàlla alladina mooy ñi nga xam ne kafaru wedd nañ foofu ñoom laa yu'minuuna gëmuñ de li gën a yées daal ci ñuy dox ci kaw suuf mooy ñi nga xam ne weddi nañ yàlla te gëmuñ de alladina mooy ñi nga xam ne ahadta kollire wante nag yow minhum ci ñoom zumma yanquduuna topp ñi firi ahduhum kollire seen de fii kulli marratin ci bépp yoon de wahum ñoom laa yattaquuna ragaluñ ak huruj de fa imma tasfaqannahum dem fekk nga leen fil harbi ci xare
fa sharri tàqaleel bihim ak ñoom man xalfum ca ñu nekk ca gannaaw de heure boo dajeeg ñoom ci xare rek nang leen rey de laallahum ndax ñoom yadakkaruna ñu waaru wa imma taqaafanna ndem xam nga wa imma taqaafanna ndem ragal nga min qawmin ci nit yi kollowante yow xiyaanatan ak huruj fan bis sànnil ilayhim jëm ci ñoom ala sawaa'in ci xemoo de ñi nga xam ne nag kollowante boo gisee ci ñoom tamit ne ñi ngi lay huruj yow itam huruj leen de rek dindil sa kii rek ngeen xemoo ci inna allah naka yàlla laa yuhibbu du mu yool alqaa'iniina way huruj ñi de wala taxsibanna bul njortu yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam bul njortu mukk alladina ñi nga xam ne kafaru wedd nañ sabaqu ñuy way raw de innahum naka ñoom laa yu'jizuuna defuñ raw yàlla de loolu wàcc na ba nga xamee ne ki xare Badar dafa am ñu dawoon ñu dab leen ba sonn mënuñ leen a dab ci yéeféeri yàlla nag wax yonent ne ko bul njortu na ñuñ raw nañ yàlla de rawuñ yàlla de wa aidu xadu leen lahum ñeen leen xare mastataatum li ngeen xattan min quwwatin ci kattan wa min ribaatil xayli ak yow ay fas de turhibuuna da ngeen ragal loo bihi ci moom adduwallaahi noonu yàlla yi de wa adduwukum ak seeni noon de wa aaxarina ak ñeneen min duunihim ci ñun ñoom laa taalamunahum ñooñu xamuñu leen allahu yàlla yaalamuhum daf na xam leen de yàlla nag digal na yonent bi ne ko na ngeen préparé yéen saxaaba yi na ngeen préparé lépp lu ngeen am ci kattan jàng xeex jàng ni ngeen di sànnee xeej jàng ni ñuy dóoree jaase jàng lépp na ngeen ko jàng de ba pare tamit na ngeen ut ay fas yoo xam ne da ngeen koy yeew préparé xare pour noonu yi bu ñu gisee loolu dana leen ragal loo de waaye tamit na ngeen ko préparé ndax am na ñeneen ñoo xam ne ñi ngi ñëw pour xeex ak pour songu yéen te ñooñu xamu leen yàlla moom xam na leen de loolu la leen wax de Baay wax na ne yonent bi wax ne ñetti fas moo am fas boo xam ne yàlla la ñeel farasun li rahmaan wa farasun lil insaan wa farasun li shaytaan fas woo xam ne yàlla rek la ñeel mooy fas woo xam ne dafay jihaat ci yàlla fas woo yàlla rek la ñeel fas wu baax la fépp fas buy xare di dem ci xare fas woo moom fas wu baax la boroom fas yi dégg leen fas woo xam ne nit rek la ñeel mooy fas woo xam ne dafay fàggul nit ki lu mu dundee fas woo tamit fas wu baax la fas woo xam ne fasi seytaan nag mooy fas yi ñuy def ci course yi di rawanteeg di tayleeg nanga wana loolu mooy fasi seytaan yi de yonent bi ne gën ci fas mooy fas wu jigéen biram bi kanzu la gannaawam gi kaaraange la fas wu jigéen moo gën ci fas yi kon mi ngi noonu de buur ne wa maa tunfiqu li ngeen dundile min shay'in ci lëf fii sabilillahi ci yoonu yàlla yoo fa def na matal ilaykum jëm ci yéen ak fayam de wa antum te yéen laa tuzlamuuna defu tooñ leen de wa in janaxu ndem jéng nañ nag ñoom li selmi jëm ci yéwénoo faj nax jéngal lahaa ñeen leen de ñoom nag ñoom ñii nga xam ne ñooy ñii ngay xeex ak muy yéeféer yi su fekkee dañ laa woo ci yéwénoo boobaa na nga yéwénoo ñoom de waaye ibnu abbas nee na loolu laaye jaasi ji folli na ko de am ñu wax ne déedéet folli wuñ ko waaye luñ jagleel ahlul kitaab rek la de wala mu wàcc ci bani Qurayzata wa tawakkal dëgërlul alallahi ci yàlla loolu da ko moom woo moom assami mooy aji dégg la def na wax ko alaali mu mooy aji xam la def na jëf ko de way ni yuridu ndem na mu nañ ñoom an yaqda'uka ba xuruj la fa in xasbaka naka aji doy la allahu yàlla de fa inna xasbaka naka aji doy la allahu yàlla de wa moom allazi mooy ka nga xam ne ayyadaka dana dëgëral la bi nasri ayyadaka dëgëral na la bi nasri ci ndimbalam de wa bil mu'miniina ak way gëm ña de mu ne nag bu fekkee nag ne gaa yi xuruj nañ la na la yàlla doy de yàlla dëgëral na la ci ndimbalam ak way gëm ñi de wa allafa te def na boole bayna qulubihim ci diggante xol seen de mooy xoli julli ñi def na leen boole bañ bëggante law anfaqta boo dundale woon maa fil ardi mboolem lu nekk ci suuf jami'an boole seen maa allafta boole woo bayna qulubihim diggante xol seen de walakin allah waaye lu fi nekk yàlla allafa boole na baynahum diggante seen de innahu naka moom azizun aji not la mu ci ngurum hakimun aji xarañ la mu ci ñëfteefam de yàlla wax na yonent bi ne jullit ñi moom moo boole seen xol bañ bëggante fongante yow yonent yàlla muhammad boo dundale woon mboolem alal ci suuf lépp lu nekk ci biir suuf nga dundale ko pour nga
nga boole benn jullit nga boole leen ñi bëggante loolu mënoo ko de kon man maa boole jullit ñi ñu bëggante fonkante de xadis yi ci ñëw bëri na misaalam jullit ak jullit bëri na li ci ñëw de yeneen di wax ne jullit ak jullit dafa mel ni tabax kal bunyaan baadu yashuddu baadu baadan lenn li dafay dëgëral lenn de wax na ne jullit ñi nuñ yërëmante ak nuñ bëggante ak nuñ ñëweetee dafa mel ni benn jëmm de waaw xamee ne benn cër bu tawatee cër yëpp dañ ko yëg de sa bañ bu doon métti tey jëmm ji yëpp ko yëg de doo nelaw tànk yi dana ko yëg nopp yi dana ko yëg lépp dana ko yëg de doo nelaw loxo buy métti noonu tànk buy métti noonu de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi mi ne luy maanaa ci mi ne kon bëggante googu ñu bëggante yàlla moo ko def de yonent bi wax ne yàlla dana samp ay minbar ay chaise ca péncam yàlla ñeel ay nit ñooñu duñ tiit bu nit ñi tiitee duñ jàq bu nit ñi jàqee duñ ragal bu nit ñi ragalee yonent bi ñi laaj ko ne ko ñooy ñan man hum ya rasulallah mu ne mooy waliyu yàlla yi de mooy ñi bëggante te yàlla tax al mutahaabuna fillaahi mooy ñi bëggante ci yàlla ñooñu nag yàlla dana leen defal ay chaise yoo xam ne ay chaise yi ay urus la koy defee de ñi war arash yonent bi wax ne yàlla am na ay jaam yoo xam ne duñu ay yonent du ñu seyit ci xare waaye yonent yeeg way seyit ci xare yi dañ leen ñee ngir jege gi ñuy jege yàlla de loolu nag waaye mi ne ci la yàlla subhanahu wa taala yoonalee dajale jullit ñi pour yàlla li tax mu ne moom mooy boole jullit ñi tàpp ne leen ndax tey jullit ñi ngi dajee waxtu ne bët bu set ñi ngi dajee juróomi yoon bët bu set dañu dajee juróomi yoon ci bés bi mooy salawaatul xams ñuy def suba takkusaan timis gee suba ay julli rek ñi dajee boobu ñi dajee ci jumaay loolu day indi bëggante ak soppante de semaine bu jot daneen dajee julli àjjuma ay julli dajee ñi xoolante bëggante yàlla moo leen boole at mu jot yàlla dana leen dajale ñaari yoon ñoom jullit ñi mooy ci julli korité ak julli tabaski de ñoom ñëpp ñi dajee loolu yëpp mooy boole gi leen yàlla boole de waaye at mu jotit dana daje boo xam ne mboolem goxi suuf ñëpp daneen fa dajee de mooy yowmal hajjil akbar mooy bisi aj de ñëpp daneen dajee de loolu yëpp yàlla def na ko ngir jullit ñi boole gi leen boole ak miinante de bàyyi mi ne loolu mooy sirul islaam a ngoog mbootam lislaam a ngoog de jullit ñi buñ bëggantee booloo seen mbir dafay yéwén waaye buñ tàqalikoo rek seen rek tàqalikoo baaw tàqalikoo mbugal la de yaa ayyuha nabiyyu xasbuka allahu man ittabi'aka minal mu'minin kooku lu ko wasal wàcc na ba Seydina Omar duggee ci lislaam de Seydina Omar yéeféer la woon weddi yàlla weddi yonent yàlla def bés yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan allahumma a'idh al-islam bi ahabbi hazayni rajulayni ilayka bi abi jahlin aw bi umar ibn al-khattab yow yàlla nga teral lislaam kenn ci ñaari góor ñi jëm ci yow abi jahlin aw umar ibn al-khattab abu jahlin omar la tuddoon ñoom ñaar ñëpp seen tur omar la woon abu jahlin turam omar la wala amru Quraysh ñoom ñoo ko doon dàkkantelee abil xakam ngir bëri xam-xam ci ñoom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko tuddee abi jahlin de abi xakam la tuddoon lañ ko tuddee woon Seydina Omar nag yonent bi ñaan googu de bés Seydina Omar dugg na ci abi jahlin abu jahlin nijaayu Omar la bi mu duggee ci moom mi ne ko boo reyee Muhammad dinaa la jox téeméeri gëlëm yu xonq ak téeméeri gëlëm yu weex ak téeméeri gëlëm yu ñuul loolu alal ju bari la ak junne uxiya dinaa la ko jox de bu fekkee ne rey nga Muhammad rek dinaa la ko jox mi ne ko Omar ne ko nañ dugg ci kaaba gi ci hubal la ñi waat nga gëñ boo gëñee ñi jaayanti ci loolu man dinaa rey yonent bi de ñi dugg ca hubal la seen yàlla ju mag ji abu jahlin gëñ jaayante ne Omar bu reyee yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam
dana ko jox lim ko dig nii ci ay téeméer ci gëlëm ak xaalis bi rek. Seydina Omar nag génn ne dafay dem rey ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bi mu demee ba ci yoon wi rek mu daje Xabbaab ibnu Larat mu ne ko yow yaa bon, yéen ñi topp Muhammad yéen a bon. mu ne ko ku la gën a jege ku ma gën a jege de ku la gën a jege de gëm na, damal nga wax ci loolu. mu ne ko kan? mu ne ko Faatimatu sa jigéen jébbalu na moom ak jëkkëram yëpp, saa yi jébbalu nañ. mu ne ko Faatimatu sama jigéen jébbalu na. mu ne ko waaw moo jëkkëram yëpp de. rek mu tourné dem këram ne damay dem kër ba mu demee fëgg ñu ubbil ko. bi mu ñëwee rek daal di songu ne ko laaj ko ne ko ndax li ma dégg ne da ngeen a jébbalu loolu dëgg la. soxna si Fatima di ko nëbb ci yàgg rek mu songu Saïd jëkkëri Fatima gorom bi ba naccal ko de. bi mu ko nàccalee nag mu daal di am kersa. jigéen ji jug na ko jébbul nañ yow Omar ànd ak sa torox saa nekk bakkan jébbulu nañ, dafa lu la neex, dañ la ko doon nëbbu waaye léegi nëbbutuñ la dara. Seydina Omar nag daal di am kersa ngir lim def goro bi ci tooñ. noonu nag mu toog ba ci yàgg ne bi may dugg ci kër gi maa ngi doon dégg lu ngeen di jàng, lu ngeen doon jàng, jox leen ma ko. ñu ne ko duñ la ko jox, lii alxuraan la te alxuraan ku laabut du ko jàng de. mu dugg bàyyi mi ne ni mu bëggee ngóor mu daal di dugg rek ci gannaaw daal di laal ndox ñu wan ko ni muy def rek mu def ko rek daal di jël jàng. fekk ba fa ma anzalna alayka alquran li tashqa illa tazkiratan liman yaxsha tanzilan mimman xalaqa al arda wa samawati al ula arrahmanu ala al arshi istawa rek mu yow rek mu ne hey lii lay Quraysh di daw di ko dawloo nit ñi ba jàng yusabbihu lillahi sabaha lillahi ba ci huwa al-awwal wal aaxir wa zaahir wa baatin de mu yooxu ne Quraysh si wax ju rafet ji la ñuy daw di ko déwloo nit ñi. wax leen fu Muhammad nekk. ñu ne ko min ca daaru Arqam ibnu Abil Arqam de mi ngi foofu ak julli ñi de. bi mu demee rek jub foofu nag di dem ci daaru Arqam mi ngi wékkoo jaaseem. bi mu demee rek julli ñi seen ko rek di rëj rëj loo ne Omar nga ne leen di ñëw tam mi ngi wékkoo jaaseem. te ku nekk xam ne moo gën a xiis ci ñun. noonu rek fekk Hamzatu jébbalu na ca barki démb ga ja. mu ne leen lan la lu xew? ñu ne ko Omar ay ñëw. mu ne bàyyi leen bu mu ñëw, bu ñëwee bu fekkee jàmm rek moo ko fi indi pour dugg ci islam baax na, bu fekkee dafa ñëw leneen lu dul loolu jaaseem jooju wii ko moom laa koy rayee de. bi Omar duggee rek yonent bi ne bàyyi leen ko rek yonent bi daal di dugg song ko rek dóor dënnam na ko Omar dayal. doo day mukk la lu dul la wàccoon ca Aad ak Samuud a wàcc ci yow de muy karkari di lox. laaj yonent bi ne ko lan mooy lislaam wax ko mu ne ko ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. mu dugg ci lislaam de. Omar noonu la duggee ci lislaam de. bi Omar duggee ci lislaam nag ñu togg ci yàgg rek waxtu julli jot yonent ne ku nekk na seet xuntu mu làqatu julli. Seydina Omar wax yonent bi ne ko kanaa ñun nekkuñ ci dëgg buñ dundee buñ dee? mi ne ko waawa. mi ne ko li tax ñiy jaamu yàlla di ko nëbbu? mi ne ko ñiy jaamu Laata ak Uzza di ko feeñal ca Makka ñun ñiy jaamu yàlla di ko nëbbu loolu mënta am de. nañ génn dem julli ji sa kaaba mu daal di génn de. moom Seydina Omar daal di génn ñi def ñaari sàppe de. benn sàppe bi Hamzatu ibnu Abdul Muttalib moo ci ne, benn sàppe Omar ibnul Xataab moo ci ne de. moo tax keroog mu duggee ci lislaam rek yàlla daal di wàccee laaye ji de ne yaa ayyuhan nabiyyu yow yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam hasbuka aji doy la allahu yàlla wa aji doy la man ittabaaka ja toppala minal mu'miniina ci way gëm ñi de. wa man ittabaaka ak ña toppala minal mu'miniina ci way gëm ñi de. Omar moom mottali julli ñi ñeen fukk de. ba mu duggee ci lislaam moom mottali julli ñi ñeen fukk de. Seydina Omar ngoo yonent bi wax ne walladi nafsi bi yadihi ma salakat fajjan illa salaka shaytaanu fajjan gayri fajji.
nee na gëñ naa ci ki nga xam ne sama bakkan bi ci loxoom la nekk Omar du soobu benn yoon lu du seytaane soobu na yoon wa ca des de Seydina Omar seytaane du daje mukk ci yoon moo tax soxnaa yonent bi dañ daan nekk ci kanam ci kër yonent bi jigéeni yonent bi di wax rek di wax rek yonent bi toog yonent bi di leen aay rek ne leen bàyyi leen seen wax ji bàyyi leen xam nga jigéen ci kër comme ni ngeen ko xamee yéen ñëpp xam ngeen yéen ñi may wax yonent bi jàggi leen ba sonn ñuy bañee jàggiwul waaye buñ toogee ba ci yàgg rek Omar daal di ñëw ñoom ñëpp ne tekk de kenn dootul waxati ñëpp ngir ragal gi ñu ragal Omar de yonent bi ne Omar jigéen ñi de laata ngay ñëw ñu bi di wax rek waaye ba nga ñëwee tekk lañ def de Omar ne leen yéen yonent bi ngeen gën a war a wekk ci man moom ngeen gën a war a ragal ci man de ñi yonent bi ne ko déedéet du loolu de yow Omar ñii liñ nekkoon di wax seytaane moo nekkoon rek di leen wax waaye yow mbedd moo soobu rek seytaane day soobu weneen yoon de liñ nekkoon seytaane moo leen ko doon développé yow doo dajeeg seytaane ci barab de Seydina Omar ngoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na alxaqu maa Omar aytu kaan dëgg mi nga ànd ak Omar fu Omar mën a nekk rek dëgg mi nga ànd ak moom Omar tajalli fiihi llaahi bismil xaqu yàlla def na tajalli ci moom ci turi yàlla buñ naan xaqu dafa feeñ ci Omar de bàyyi mi ne maanaa loolu maa taraka alxaqu li Omar saddiqan yonent bi wax na ne walaw kaana nabii baadi la kaana Omar bu fekkoon ne ab yonantu dana ñëw sama gannaaw kon Omar lay doon de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ci xeet yu jiitu woon am na nu ñu tuddee muhaddasuun mooy ñi nga xam ne dañ leen di yankawal mulhamuuna dañ leen di yankawal mooy ñi nga xam ne dañuy jàppee xam-xam ci yàlla bila wasitatin ala sabili ilham ci ilham dañuy jëlee xam-xam ci yàlla ci ilham ci lu benn wasita du jaar ci kenn yonent bi nee na in kaana fi ummati haadi minhum fa innahu Omar ibn al-Khattab de bu fekkee ne loolu am na ci sama xeet Omar ibn al-Khattab la de Seydina Omar ngoo yonent bi bés génn na moom Seydina Omar di dem umra yonent bi ne ko yow sama mbokk nang ma boole waale ci sa ñaan gi te bu ma fàtte de ashrakna fi du'aika wala tansaana Seydina Omar ne lim gën a bëgg ci àddina li ko gën a neex ci àddina ak li ci biiram lu mu gën a bëgg ci àddina ak li ci biir àddina yëpp mooy lu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko yow sama mbokk ne loolu moo ko gën a neex ci àddina ak li ci biiram de yow sama mbokk nag ma ñaanaaleel bu ma fàtte ne loolu moo ko gën a neex de kooku mooy Seydina Omar saxaaba yi am na ñoo xam ne yàlla mayoon na leen ñi am jaaro daan takk ay jaaro ku nekk nag sa jaaro dafa am luñ ci bind jaaro Aboubacar ña ngi ci bindoon ni'mal qaadiru Allah loolu lañ ci bindoon jaaseb jaaroob Seydina Aboubacar ña ngi ci bindoon ni'mal qaadiru Allah jaaroob Seydina Omar ña ngi ci bindoon kafa bil mawti waa'idan ya Omar loolu lañ ci bindoon jaaroob Seydina Ousmane ñu ngi ci bindoon amantu billahi muxlisan jaaroob Seydina Ali ibn Abi Talib ñu ngi ci bindoon almulku lillah jaaroob Abi Ubaydata ibnul Jarrah aminul umma ñu ngi ci bindoon alhamdulillah bàyyi nee na niñ bind ci seen xaatimi jaaru yi loolu lañ bind ci seen biir xol yi de ku nekk rek la ca jaaru ba di lañ ca bind ci jaaru ba mu feeñ nii loolu lañ bind ci sa xol ba de Seydina Omar ngoo yàlla may na ko ay may yu bëri moom Seydina Omar de yàlla may na ko benn boroom xam-xam wax na ne Omar bu ko yàlla xisaaboon du jàll waaye bu ko yàlla xisaaboon du jàll ndaxte lu doon bëgg-bëggam mooy dem rey yonent bi kon bu ko yàlla xisaaboon ci loolu du ko jàll du jàll waaye nag yàlla ci mbaaxam ak ci ngëneelam góorgóorlu na baaxal na Omar waxuma la sax mujj nekk di jullit waaye mujj na nekk na xalifa yonent ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de koo xam ne jaase la téewoon pour rey yonent bi nga jugee ci loolu ba nekk di xalifa ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu dëgg-dëgg loolu may ak yàlla la de Seydina Omar ngoo ba bi mu nekkee amirul muminin Seydina Ali bés wax na Seydina Hasan ak Seydina Huseyn ne dem leen
ngeen gane ji amirul muminin ñi dem gane ko bañ ko dem gane ko mu defal leen teraanga bi ñuy dem mu yëkkati teraanga jox leen ay yére jox leen biñ demee nag seen baay Aliou gis ko deneen lii fu ngeen ko jëlee ñu ne ko lii de amirul muminina moo ñu ko jox mu ne lu ngeen ko defal ñu ne ko ñi de amul lu ñu ko defal mais déedéet am ngeen lu ngeen defal de dama dem leen delluwaat leen ci Omar ibn Khattab ne ko dégg nañ ci suñ baay Ali ibn Abi Talib mu dégg ci suñ maam yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu déggee ci Jibril mu déggee ci Rabbil Izzati ne Seydina na Omar mooy kandi ñuy aljana de aljana yëpp Seydina Omar moo koy leeral de attaqueur yonent bi de seeti yonent bi dem fekk Seydina Omar wax na ko déggee nañ ci suñ baay Seydina Ali ibn Abi Talib mu déggee ci suñ maam yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu déggee ci Jibril mu déggee ci Rabbil Izzati kuy borom bi ne yow Omar yaay kandi ñuy aljana de biñ ko waxee rek Seydina Omar daal di Abdullah ibn Omar ne ko kaay bindal ma lii waxal ne dégg naa ci ñaari seti yonent bi ñi déggee ci seen baay Ali ibn Abi Talib ñi déggee ci seen maam Moustapha mu déggee ci Jibril mu déggee ci Rabbil Izzati ne Omar mooy kandi ñuy aljana de mi ne ko Abdullah ibn Omar yaakaaruma dara ci àddina kat lu du kayit gi bu ma deeyee na ngeen ko jël ngeen suulaale ma ko sama biir bàmmeel de bi Seydina Omar deeyee ñu suulaale ko kayit googu ci biir bàmmeelam ñi toog ba ci yàgg rek kayit ga daal dina tëdd génn ànd ak bindam kudratu ñaari sëti yonent bi wax nañ dëgg seen baay Aliou wax na dëgg seen maam Moustapha wax na dëgg Jibril wax na dëgg Omar mooy kandi ñooy aljana de kooku mooy Seydina Omar yàlla may na ko de yàlla may na ko Jibril nekk na bés ci suba ba diggu guddi muy wax ci baaxee Omar ibn Khattab di wax rek Omar mooy nangam Omar mooy nangam Omar mooy nangam yeneen na ko waaye Aboubacar nag ñu ne ko Aboubacar ñu ne ko Omar benn yiw la rek ci yiw Aboubacar de moom lay góor di wax ne waaw kooku mooy Seydina Omar ibn Khattab radiyallahu anhu de allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim allahumma salli ala sayyidil awwalin wal akhirin yàlla mu ko tàmbali ba agsi fii yàlla na ko àggaleeg jàmm te bañ cee def ndog yaar bi yàlla mu ko xam dëgg-dëgg yàlla nañu ko xamal barke alquran yàlla ka wasal ak ki ñu ko wasal ci moom ak li tax ñu wasal ko ci moom yaar barke diin al islam barke tariqa Cheikh Ahmed Tidiane barke maam alhaaji Abdullahi barke Baye barke Cheikh Mouhamadul Aqib allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim ay nuyu suñu Baye